assalamu alaykum yeumale ci waxtu tour ak ñepp ñoo xamne dañuy jappelé waxtu tour pour ñuy jappelé ñi nga xamne dañoo fébar té yalla dogal ci ñoom amuñu doole ju ñu faje seen jabot sama benn mère bu ñuy wax mère Aïcha mère bi fi la nek dantek di jappelé neew doole yi bon dafa dama ko deglu won RFM ci la ñew mu wax ma waxtaan ak mom mu xol sama fébar xamne man ni sonna té awma moy mu dalima dina la bolé wa sutura ñoñu dañuy def ta yalla tax wa sutura sam ben grand mom moma bolé ak ñom parce que bima affaire bi dalé mom mo jël dossier déposer ko fofu fekk xamna ko ñuy wax Kouré Ndiaye après c'est le mo Kouré Ndiaye wo lu laaj ma expliquer ko ci lañ commencé di am ay contact mak mom waaw ni ma xamé wa sutura moy ku ñuy wax secrétaire bu Abdoul Ba clinique cardiologie moma bolé ak wa sutura man na ñaari at ci mom dal 5 mois dal suma jomul ndax man dama yéré won cancer wén ñu fay wén ko nga xamna wén bi wérna ma yaakar na wérna benen wén bi jëlat fièvre ma dal sama tank momo am problème si séance bi les protestants la lañ ma jëndul won man dama amone tumeur xet cancer la bu gennon sama loxo wa bul la mom ñu ne man dindiko bala moy yok ndax bul cancer la won man bi dal sama dom ji ma nekkal dafa am problème cardiaque mercredi bu nek damay samp chibé wo ben veine bi rek man nan sama opération 1,500,000 valeur presque 70,000 francs jox nañ mako ma fay ko ba tax xalé bi fimne mu ngi pré opératoire fimne ke ni lolou la ma chirurgien yi wax parce que tollu na ci 950,000 wa jappalé nañ ma ci opération bi mom kay sétan nañ ma ben yoon parce que papier buñ ma bindal suma len ko présenter rek ñu taxaw ci ba ni ma yalla défalé ma am tawfiq wa ba ci sama bras bi nga xamanteni moy sama poignet gauche bi nga xamanteni manko wara am wa defal nañ ma scanner defal nañ ma analyse defal nañ ma radio dina soura jappale na ma ci ordonnance yek eco yek yep lu mu wara def ñing may jappale sama chimio ñing may jappale sama garab yi may nan ñing may jappale ci radio yi may def ñing may jappale ci scanner yi ñing may jappale ci lepp ci lepp parce que appareil bi serru na ser bo xamna ni bu fekkone man kessé la dina metti lol pour ma dajalé ko wax deug yalla wa sutura ñom ño fay genn wal gu ñoo lu upp sax ñom ñoko fay wa appa sutura amna ñeneen ñima jappalé tam wax deug yalla sama xarit ak yenen ñowa association wala wa yenen ministère yo ludul sutura awma benen bu may jappalé presque ñepp kettal nañ ma kon bi yépp wa jakk ja sax a part bi mom wax deug yalla dañ ma don wo tosu dal di waxtaan ak man wa wax deug yalla dima conseil ci lu bari nak machallah dama len ñaanal yalla sutura amnañu sutura amnañu teranga ndax bo ñewé ci ñom bala ñu lay jox sa dara sa dal lay waxu kilifa waxu bu yaru ñu dalal la parce que man dama doon yëngu ci mbirum auto té ñaari loxo moy dawal té suma ko amul rek pour ma dawalat day xawa jafé té soutien familial dama nek ko xamanté dama nek ak sama yaay ak sama mam ak sama rak té kon té dawal bi nga xamanté mom lay def man moy sama métier té ñaari loxo moy dawal légui nak bob ñom tam ñi ngi may jappalé sax ci loolu tamit wa vraiment li nga xamanté ñi ngi leen koy jox pour ñu ci dimbalé doomu adamay vraiment ñi ngi koy def bu baaxa baax lepp nga dem ci ñom lepp nga dem ci doomu adamay ñi ngi koy def ci sutura ay nit lañ yo xamna ñi ñu baax lañ so démé fofu non dañuy ubéku dañuy waxtaan ak yow wax deug yalla dila tek ci yoon bo xamna ni gis jafé nañ ci chambre fondation yi dal vraiment dinañ ma sét dinañ ma laaj fan la dëkke jokk ak man bu baaxa baax di ma laaj xalé bi ni mu mel andé na ma xalé bi sax ba ci bureau ba ci madame Diop wa sutura dal man ma ngi leen di ñaanal dal ñom ñoo xam fuñu bëgg yegg yalla na leen yalla jappalé bañu yegg fu wessu seen jortu
waye ñi nga xamne dañuy jappelé wa sutura dama len di jox message luñu doon def budé ben nañ ko def fukk ndax te wa sutura ñom li len war ñu koy def bu baaxa baaxa baax ci malade yi man témoigné nako le dantek lepp lu way di duggal ci sutura rek nga doli sa loxo ñoy dal lima len di wax moy ñi gëna jappelé sutura ta xamna ñi ngi dimbalé nit yi sutura luñ len jox ñun ci malade yi ndal luñuy ñew fi di jënd di joxé wa sutura rek moko mun sul len jox ben len dimbalé ci fuk da toguñu ndax sutura xam na né sutura lepp lu len way jox ñi ngi koy def ci ñi nga xam na ñoko mérito wa sutura wo nga na sonu maladie mu fuma ni dañuy ni rek suba lañuy dem wala ginnas suba man sama da ñop momay ba mu ne suba da ngay dem ñi jappalé wa sutura lima len wax wax mom moy nan gëna yok sen loxo té xam na ñi ni li ngeen len jox lepp ñu ngi koy def ci doomu adama yi ñi ngi dimbal doomu adama yi baax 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 ñu jara doole lan ñu jara dimbal lan malade yi ñi ngi leen sante ñi ngi leen gërëm parce que li ni doona li nga xamantene tayji bu doone sama ciobare bop man kesse sama mbokk la mënuma ko fajj wante nak ñom ginaaw yalla ak yenen ñom japp nañ ci japp bo xamantene non la amé tawfiq ba tayji ma tok fi ni di wax seen baaxay sutura mom limay ñaan mom ca kaw ca kanam jere gene jef ma ngi sant ñepp di gëreem ñepp di ñaan yalla ngeen doli ko japp sutura dal bu baaxa baaxa baax ndax li leen liggey bi ngeen leen di deflo dal ñu koy def bu baaxa baaxa baax ndax ñu am sutura leen nak ci li ñuy def